Bayam nangul man ma domoko mu nek sama dom ndax bu fatani man ak sambalawbe dañu bokul jikko waye xamal ni suñu dretu tegal ya ño walando ci benn gën ma ak mom ño dugando benn neegu gor tay nak bu li amé mom bu dawe ay responsabilité man dina jël dom ji def ko sama dom man dina am bay ndax tay la la gëna bëgg man dama rouss sa dox ma luma lay wax nga gor dal fa ak len la lay ñaan amé loma ak jigen nga sama bay mu bay la nga tok ci kër gi ndax xamoo ken ku dul ñun situation bi man ma koy régler ndax may nga ma lool Di bo na nga def ma ngi fi ani sambalobe sambalobe dafa genn dama la deglu ba son ci digeenti sambalobe ak ngoy sambalobe waxtan nak mo lo neena du mom du mo wa sambalobe su waxe lol waxul deug waxul deug moy lan yo nga gëm sa dom ban sama dom nga ne do ko gëm mom moy gor di waw sa dom mën nga ko gëm waye man ki nga xamanteni mako yar muy ngoy xamna bu baax ban façon nit la man sama dom waxtan nak mom te neena du mom te limu wax deug la ndax man sama dom du fen yaruma ko ci ay fen eh man mi sama dom du fen ta xana xamone yow jigen ku mu ne yow la rek yow la waaw yow jigen kum ne yow la wa lolou mom fo len ko tik ah yow xoyan yaangi deg sa bop est ce yaangi deg sama bop bu bax sax yow mu sama yow sa dom mom nga meuna gem man sama dom do ko gem lolou nga tek ko fan wala yow dafa am lenen lo beug ya may togn de gëna ci biti ya may togn la wax déggol lima la wax na eh gëna andal ak dal papa dalal dimbilima rek dalal man ma la ko ñaan papa ki boko gënne day yaq rek amul fën fu mu jëm ba muy goné lan la ko jox sama yaay yar ko tay ji liko dal natul la rek té sama yaay mi ngi ciy dox xamna ni problème bi dina régler wu mais dimbali ma rek nga bayiko ci keur gi boko guéné rek duñu am way wu rafet yow nak dibor jotna nak tay ma wax la deug yow ku bon nga yow dibor warna ñew fi ci sa keur gi nga am dundu ci sa bir keur gi ma dila ñaan ciép nga ne ma amon xar mi nga xamanteni sa jëkkeur moko digon latir mu ñew diko jël ci fi sa dom ji taxaw nara xex ak mom ni xarmi du ko fi jël te mom moko wax yow ya bon dibour yow nit ko bon nga baxo gudi baxo ba tay nak dina la wax sama ñitt deug yi bala ma dem gis nga yow fi sama keur la mako mom ma ngi soga xam nak li yeengal seen xol bi ndax bi ngeen ñewé jël ci xarmi joxu ñu len xarmi bok ba legi xam na ni fu mu ton seen xol yaangi jox joxe yow lan la yow lo mo mësa may wala yow lo mo mësa defal yow lan nga mo mësa fajal yow wax ko
musuma la fagnal dara musuma defal dara nak wa da ngay deglu waw boma deglu rek di nga deg li moy bado la yama gëna bado nga fatte dem te kuy fatte dem rek do gor yow lawuma sa ñaan ci aduna rek han gatché la ci jëlé kërok bu ma ñaané demal fé ba ma ñibisi dafa sëkk ndax gatché tay nga ñaanal ma li ki domam ji mu ëmb du am bay ala bay mal ma nga ci kasso ba tej nañ ko ne lañ ko rap ci kasso ba koku du mësa genn samba law be mi ko ëmbal maka ndakaru na dem top ko top ay tankam sama kër gi du fi fanan da genn ci bidi papa c'est ci yalla ak mbokk yow yañ yulif ñun ñep tay ji bëgguma dëkk bi di ñu wayal way wo xamni bu ëlëgé dañuy top dimbili ma rek nga bayiko sama yaay mi ngi ciy dox te xamna ni sambalobe dina nangu doomum ji ndax xamna xel ke ni mom ki liko dal mom moko tek yow di bo kéro ba nga daano fi ambulance ñew jël ci la man yow ak sa jëkkeur ak sama jëkkeur ñoo dugg ci ambulance ba ñu and dem Dakar nga febar lo nak say mbokk yépp tok di la sétan kenn nangul la jël risque man ma yor sama ñaari reen ñu laaj sama jëkkeur néma bu féké né sa reen dafa compatible ak bu sa boss nañu jël sama boss jox la sans ñu laaj ma sama avis ñu yëkëti jox la ko kérok bañ la ko joxé ci nga né tocc ba légui ñaan gi may ñaan nak dafa am lo xamné mënutuma ko buma yëkëté sama ré jox la ko mënutuma ligéy yu metti mënuma dem ci tool ba mënutuma def dara lolo waral may ñew sa kër di la ñaan ciép di la ñaan dewlin nga dima toroxal dima ñaak kersa ta xamna lepp motax faté dem bu baaxul yow do gor bo doon gor li lepp di nga ko fatéliko da nga faté wala da ngay nax ñu jox la ko bo ba tay yaangi ni di dund ta man mënon na ci dé mënon na ci dé ñak ci sama bakkan wi Dibor! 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 Lu ngeen waxal te yeen ñaar dañ doon wax rek sama xol bi ciop ma fateliko dem la fateliko dem lan nga ko fateli ci dem ambulance aduna mo guddu tank gis nga ki corbière moko fi jël ay jogal wax lolu jogal ki borom keureum ma ngi ci kasso bi jogal Bye.